kon ndeysaan. moo tax sëñ Saliou fu mu jaar mu dim ngir waaye fu mu wàcc muy njëndi plateau nag bari na waaye lii xew tey nag mi ngi doog a xew tey réew mi biir réew mi ak bitim réew tey kenn nelawul tey la tey dañuy toog rek ba ñu salaatu ndax jar na ko ki ñuy woote jar na ko ñuy topp ci réseaux sociaux yi bu baax ñu digganteem ak réew mi ak digganteem ak këri diine yi man nag dama am tawféexi sëriñ Cheikh Abdou Aziz Dabakh Malick mu baax ma ñëw Touba di ko seet si ma ñëw nuyu ko di dem mënu ma déedéet bokkal ci ñu koy taxaw keroog sëñ Modou Mamoun Niang ak sëñ Moustapha Saliou ñoo ko teeru Alaaji Abdou jóge Tiwaawoon ñëw ma nga ànd ak Sayer Sall bu mbëllaxe ak Maram Sall maa ngi leen di nuyu bi mu yegsee sëñ Abdou jawaliwul ci moom dafa jawale ci barabu sëriñ Touba yegg siyaar ko génne kaamilu alxuraan jàng ko moom ñi ma àndal jàngal ko sëriñ bi ba pare doog a ñëw ci sëriñ Saliou ñu toog nag ñoom ñaari jàkkaarloo sëriñ bi ni ko dama amee sedd waaye kon maa lay xellil ataaya waaye sëñ Saliou Touré xiib ataaya ji kaas bu mu xelli sëñ Saliou jël kaas bi fopp ko jox sëñ Cheikh Abdou Aziz bu naanee kaas bu ma noppi sadd ko ay woy Saliou Touré ngee ca wetam. malaay wala keroog sëriñ Saliou mu baax mii daf ko ni sëriñ bi day fekk na Seydi Hadji Malick Ndar ñu ne ko ma nga kër tafsir Moubarak Gaye maami Maodo sëriñ bi ñëw nuyoonteeg moom Seydi Hadji Malick nuyoonteeg sëriñ Touba jàng jenn laaya sëriñ bi ni ko waxaat ko mu wax ko ñu laxasoo ñoom ñaar loolu mooy réew mi loolu mooy Sénégal loolu moo fi sax nga gis àllaa jàpp magoon xalifa yëpp tey seeti ñëpp fekkoon na tarixa yi def ay frontière àllaa jàpp du ñaggi ko kon réew maa ngi nii jàmm suñ ko bëggee am tey ak ëllëg dañuy kennal Serigne Touba dëgg la Serigne Touba ñi mu jamono teewoon ñëpp ko nangul waaye borom ngot borom njàppandal borom xabaat borom njurul borom daaka xay googu mu toog fi mu dëkk gaynde jiital na maam àll di ko dàq boobu la sëñ bi ba fekk sëñ bi bind Matlabul Fawzayni mu téye xalimaam jàkkaarloog mbaam àll gi jàkkaarloog gaynde gi ni waññat mbaam àll gi jaar nii sëñ bi téye ko mbaam àll gi fàngat keroog ba mu koy nettali moom sëñ Saliou waaw da caa far jàll da caa jële jël da koy nettali ni sàllaaw fii la woon sama kër gi këram gi daal ni sàllaaw fii tolloog sama fenêtre bi la ko tedd ki toogoon sàllaaw bi muy bind de ba àgg ci wa maska nii sallim minal fujjaari nee na ci la mbaam àll daw ba agsi ci sëñ Touba daal di koy sëf ay tànkam di wut wàllu ci gaynde gi koy topp mu ni sàllaaw ko tedd ki bi mu ne bërët xool ko gaynde gi daal tiit jaar soowu mbaam àll mi jaar penku daal ne ku leen di tàqalee noonu de xanaa mën naa tàqale jàmm bi diggam de ak sawar ëllëg mu ne ko waaw Mbàkke mu daal di tuur xéwali jataay bi daal fay waaw lay ndeysaan sa micro maanaam dama am tawfeex ju rëy ci moom sëriñ Saliou kër sëñ Souhaïbou dama njëkk a jox xaalis fekk sëñ Souhaïbou woolu woon ma weeru koor 91 di ma jàngaloo keroog bi ma ko wuysee bi ne koor gi suba la ni suba la ni booba la fa sëñ Saliou ñëw sëñ bi maa ngi ko wuy su guddi bi ma ñëwee maam Balla bu sa jàllale ma ci moom maa ngi koy siyaare bu baax mu ne ko Ablaye ma nga doon laaj de ñëw na man ay gore ñëw na moo nekk nii defe naa ne sax mag la mu ne ko waaw moo nekk nii de mu jàmmanteeg man ba ci àgg mu ne Balla yóbbul ma ko mu dallu ba suba nga indil ma ko bi ma xëysee ndekete sëñ Saliou moom moo ñu fi jiitu ma ñëw maam Balla ni ko Ablaye de ñëw na mu ne ko nekk na toll ci foofu palanteer boobu ñu jàng may jàng di jàng ba añ jot ñu indil ma añ ma xewul ne tut ma commencé waat di jàng ba may jàng ba ci yàgg laa gis sëriñ Souhaïbou loxo bi nii gisuma jëm xar kanam bi loxo bi laa gis muy ubbi sëriñ Saliou mi ngi koy gunge waaye gunge wu ko ci biir da ko ubbi rek ngir sëñ bi génn tàggatoo nañ ci biir ba noppi nes tut ma gis sëñ Saliou di dem ba génn kees gu njëkk nes tut mu ñëwaat ma den daal soxlawaat sëñ Souhaïbou waaxu wut si ci man lamb lii jëba ji jox ma xaalis keroog la ma njëkk a jox xaar 91 Cheikh Béthio Thioune mi ngi ci woon ak sëriñ Saliou si ba sëñ bi wàccee liggéey ba ma njëkkee dem këram daa am ku ma fay jàng mu am ku mu yónni ni ko demal nemmikul ma ko
kooku nur na jànkatu sëñ son ba defe naa ne góor a jéey la woon wala kenn ci ñoom moo ma fekk may jàng mu déye ma ko chauffeur sëñ Saliou waaw góor kenn la ci ñoom mu ñëw déye ma ne nga sëñ bi daa digg sa kàddu ne nan la nemmiku bu dee jànkatu sëñ son bu noppee ngeen wax ko mu ñëw keroog ba ma jànge ba nopp ba ma ñëwee wuy si ko mu ne ma ñëw luy sëñ bi ba ma ñëwee man yow de suñu borom taw feex yow de suñu borom defal na te wax sëñ son ak na ko bëgg amoon woon jotug déglu ak ki ko def ni mu ko ni ko ilaha illallah li ngeen doon wax li doomi sëñ Tuubaa lu xelam nekk rek ñaare suñu borom da koy teewal ci kanam am na bis sëñ Moussa sëñ Abdou Khadre ñoo ngi koy siyaare bakk balla koy siyaare baax ak sëñ Cheikh suñu sëriñ xalifaam ak sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké keroog dama tukki jóge Italie Europe xaw ma fu ma jógewoon ci Europe bi ma ñibbisee ma woo sëriñ Moussa sëñ Abdou Khadre xaw ma lu woolo dama ko woo ma woo ko bi ma mu ne ma kooku Ablaye man ko yow am nga tawfeex bi maa ngi toog sëñ Saliou sëñ jàng doon waxtaan foo nekk ni man ko maa ngi Dakar mun jërul waaj na nga daal ñëw de jërul waaj de ma ànd ak sama soxna sama aawa ak sama rakk ci topp ci man ma ñëw di woo Moussa Sarr maa ngi koy siyaare ni ko damaa bañ nga fay sa téléphone bu ma julee fajar damay ñëw jàng si Moussa ni ma duma ko fay bi ma ñëwee may jàng di jàng ba mu naaj ñu ubbil ma ñëw luy sëñ bi ma ñëwee sëñ bi daal di ne Salaw dem rek ñu ngi la doon tudd de Salaw ñu ngi doon tudd daal di woo góor a Jóob moo nekkoon njurul mu dugg ci biir ma gis ko mu génne lun muur jox ko sëñ Saliou ndeketab garam boobu la sëñ Saliou jox ma garam boobu maa nga ne sama kër Daaru Salaam ak xaalis bu bari ak xewal yu bari noonu laa def ak sëñ Mourtala Mbacké ñëw na sama kër waaw fekke naa sëñ Mourtala jërëjëf nee na muy jàng moom sëñ Mourtala ci Italie sëñ Mourtala génne xaalis ni ma del gaaw dem ca moom baat baa ngay suufe bu mu suufee ne yëkkati bu yëkkatee baloo baat bi bëgg a wàcc sëñ bi yëkkati waat xaalis ni ma gaawal baat baa ngay suufee rasulun xayru abdin wa saydun xalilun habibun mislu laysa yu'lanu najun xaribun shaakirun wa huwa shaakirun jawaadun karimun bil makaarimi yuxsinu naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun basiman lillahi bil haqqi yuxsinu nabiyun adibun zuhaa'in nazirun liman bil kufri wa shirki yu'linu nasin bilaa qisin alimun mu'allamun shaykhun bilaa manin kalaaman ilaynu najibun ajibun naasibun wa huwa naasikun huwa al-abru an-naasib lazi al-kharid minhu naqibun raqibun nabiyun yanantu la rasulun moom la yàlla yónni xayru abdin mooy ngeen di jaam wa sayyidun nee na sang la xalilun mooy xaritub yàlla habibun di soppeem misluhu nee na moom laysa yu'lanu nee na moom jëmm la joo xam ne mësuta ak ku fel ma mës ci àdduna najiyun nee na jëmm la juy déyanteeg yàlla xaribun aka jige yàlla sunu borom shaakirun nee na kuy tudd yàlla la wa huwa shaakirun mooy sant yàlla fu mu toll jawaadun ku tabe la woon karimun aka tedd bil makaarimi waaye jikko yu tedd yi yuxsinu ci la waaje ne ba rafet naqiyun ku set wicc la taqiyun ragal yàlla saalihun dafa yiiw wa huwa muslihun mooy kuy yéwénal bashirun kuy bégal ñëpp liman lillahi koo xam ne da ngaa ñëw te yàlla tax te nekk ci nabiyun mooy moom la ku ñu yee la adibun ku yaru la zu hayaa'in ku bari kersa la muhazzabun mais ku civilisé la nazirun jëmm la woon joo xam ne day xupp ku ñëw andi liman kéefër bil kufri koo xam ne daa indi ak kéefër wa shirki yuxsinu koo xam ne daa indi kéefër da lay xupp nisyamun jëmm la juy laabire bila yaqisin koo xam ne da lay jox alamun ma'lamun da lay jox teraanga te du la shaykhun ñax bila manin jëmm la juy jàngale shaykhun bila manin tabe la boo xam shaykhun ni bila manin tabe shaykhun la boo bila xam ni manin shaykhun bila manin shaykhun bila manin kalaman ilayhim najibun waaw adibun waaw naasibun waaw wa huwa naasikun huwa al-abru naahil lazi al-kharid minhu naqibun naqibun mooy bëkk néeg bi raqibun mooy ku jege yàlla te fuglu mustajibun nee na jëmm la joo xam dafa yiiw mustasibun koo xam ni masihun dañ koo yiiwalal ci lépp malaasun wéeruwaay la wa huwa maahin moom yanant bi lay wax da daan fat setal bàkkaar ba mu set wa muhsin jëmm la joo xam day rafetal nasibun
jëmm la joo xam ni dafa am cër bu rëy di ko jox jàmm ñi. asibun. jëmm la ju réglé boppam. suuta. borom mi may la. suuta muxaddamum. borom mi may la ku ñu jiital la. muxaddamum. boo bëggee xam ne Moustapha jiitu. huwa naasu. da ngay téye loolu rek ma wax la ni. huwa naasu. da ngay téye ni moom nit ñëpp la représenté. huwa naasu. te loolu ñëpp a ko nangu. huwa naasu. Victor Hugo tubaab la nangu. huwa naasu. nee na il jeûnait plus longtemps. huwa naasu. construit les jours de jeûne. huwa naasu. quoiqu'il perdit sa force. huwa naasu. et qu'il ne fut plus jeune. huwa naasu. à 63 ans. huwa naasu. une fièvre le prit. huwa naasu. il relut le Coran. huwa de naasu. sa main même écrit. wal misaan. oui il remit au fils de Saïd nihmal makal. la bannière nabiyun. en lui disant. nabiyun. je touche à mon aube dernière. nabiyun. il n'est pas d'autre Dieu que Dieu. nabiyun. combat pour lui. nabiyun. soo ko bëggee xam. nabiyun. laaj ko tool sa tooy. nabiyun. Russie la dëkk. nabiyun. joxoñ na yenant bi. nabiyun. la religion de Mohammed. nabiyun. de par son accord. nabiyun. avec la raison. nabiyun. et la sagesse. nabiyun. s'étendra à l'avenir nabiyun. sur tout le monde entier. nabiyun. soo ko xamul. laaj ko la martyre. France la dëkk. huwa al-Mustafa al-Mukhtar wa huwa al-Mu'ayyan. nee na si la qabla al-baraaya xadim jalat lu sabxu yéenal jàpp. xinu jadd fii tan ba muy jiitu Adama amagul. najidun. nee na yenant bi muy jiitu Adama amagul. najidun. jëmm la joo xam ne yàlla ko def sang. majidun. jëmm la yàgg yàlla màggal. musulun. moom Moustapha la ñëpp. man lanta. ma ni Lamartine wala. moo la ñëpp daal. Lamartine wooy na ko. ci des des mooy. nifaali. خادم المصطفى تتبين نساته à Mohammed de l'Islam mu ne personne ne l'osera faire parce que les plus fameux n'ont remué que des lois que des empires ils n'ont fondé que des puissances matérielles écoulées souvent avec eux mais celui-là Mohammed a remué des armées des législations des empires des dynasties des millions d'hommes sur un tiers du globe il a depuis remué des modèles des dieux des religions des arts des idées il a fondé sur un livre dont chaque lettre est devenue loi de nationalité spirituelle la prière sans fin حمد ربي خدمه مصطفى بعمري ودار وتنوح نويت مالك سيراح شكرا بخدمة لخير وراء لخير وراء نحمل نخاف المين كتبت كل فارغ سنبا وشركاح كتبت وكل فارغ سنبا وشركاح وقبل سرع ربي نسيبي متاتركا كلامي ونيتي وفعلي توجهت إلى من كفاني سؤال ودرم شكا كفاني حفيظ مانع جملة النداء ولي خادح أحبابا بمسر النساء كتبت وقصدي شكرا بمخاطبا لمنحبه عن كالكلي زعزادا قال سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جارام شيخ برفال جارام شيخ برفال جارام شيخ برفال jaaraama Seex Ibra Faal lomp ngëneel bee Bamba taal leer nga réew mi yaa Kamal Faal yal na nga doole bërëx jaaraama Ndey Seynabu Njaay lu soxna jaara diggante ñu ak dimatil dañ daa solo ko fali buur yaa tax mu jëbal sa teel fa ni nga yaa yi pexe Seex Ibra Faal yaa tax mu du faal seer Njaay biran jibi cangaay kur jëgg baay laa la faal maami Seex Moodu Faal Seex Ibra Faal bu mu ñëw Mbàkke Bawal daf ni no kër ga bàyyi wal naay sopp tey rooti di wal booleeg liggéey faal di ko joxe Seex Ibra Faal yaa yóbbu mbaaxaan jaxa foor yaa tabaxul bu dootu fuur
faal ndëgg yaar yi pexe yaa xam Abdoulaye xaar taxaw ci bunt dafa xaar woyof lu bay ak Dakar faal ndëgg yaar yi pexe Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh jaaraama Cheikh Ibra Fall jógal jaaraama Cheikh Ibra Fall daa bay maam say Njaay borom waxee jaaraama Cheikh ah jaaraama mis bi ku jaaraama boole Cheikh Ibra Fall jaar ndépp jaaraama Cheikh jaaraama Cheikh Ibra Fall Amar Faar Sayar Njaay Alaaji Fall Mbakke xam na la dëgg la Cheikh Ibra Fall ah Alaaji Fall Mbakke xam na la dëgg la juma jaw saare na la lomp ngi nii téem na ku ne sooral du naa lamb Fall la mi sa bay Cheikh Ibra Fall ngi nii sooral du naa lamb Fall la mi sa bay Cheikh Ibra Fall ngi nii c'est Alaaji Fall Mbakke xam na la dëgg la juma jaw saare na la Cheikh Sarr daanu na lamp ngi nii téem na ku ne dëgg la sooral bi du naa lamb Fall dëgg la la tee mi ko sa bay dëgg la Cheikh Ibra Fall ngi nii jaaraama Seynabou Ndiaye jaaraama ndey Seynabou Ndiaye li soxna jaara yar na jaay yaa ko ñamal waa jara Ndiaye saw nga ñor na yaa texe jaaraama la ilaha illallah bàyyi ko yaa tax ba xol ba dootu fóor la ilaha fa dëgg yaari teel xawlu naa teel yal na Sëriñ Tuubaa na defar ak sa baati naan abana wa balla bil Musa ànd ak Musa te tàggu Buusa soxna jaar yaa bënn géej mbambulaan mu naan wal ah ñëwal nag déggatu fi kenn ku mar dëgg la mbaa ku gantu tay bañ a wal soxna jaar yaa bënn géej mbambulaan mu naan wal ah déggatu fi kenn ku mar dëgg la mbaa ku gantu tay bañ a wal amul soxna bu sa fee soxna bu sa baali bu sa baari bismillah teema jóg way fi ngeen gëlëñ na way ah ñoo ma jàpp na ba ana waa asaabul janna soxna jaar moo di waa mbusoobe soxna jaar yaa bënn géej dëgg la mbambulaat mu naan wal déggatu fi kenn ku mar mbaa ku gantu tay bañ a wal wande wal mi dem na fu ne gën gi ceebu day gëndale ñun na ngoog ñu gantu du tee fépp lay darale ku yebu tex ku yebu bañ la ilaha illallah bañ gën terawul ñoo ko gëm dañuy texe ni ngeen gi ceebu faw ma wal soxna jaar bu sooy bu sa baali soxna jaar bu sooy bu sa baali soxna jaar bu sooy bu sa baali soxna jaar sa doom ji jar na soppi ko maaba di xalam ak riiti jar na fecc ba yaaba soxna jaar bu aayee donc yëpp ay rakkaaju wallaay dañ gërëb ya ak a dóoru tey dóoru waaye kenn du ca gaañu yal nañu sëriñ bi waaw boo leen dimbali téléphone Tawfekh Cheikh ak sa Mbacké dañu am mbégte jërëjëf da ngay dugg ci Cheikh Ibra te gis nga te studio bi jaxasoo na jërëjëf dama ànd ak sëñ Modou Aminta Fall amin mu dugg ñu jëm Gabon mu ànd ak Cheikh Mamadou Mourtada doomu Serigne Touba ndeka mu dugg rek ñu indil ko première classe la war a toog dend ak sëñ bi sëñ Modou Aminta dugg rek gis Cheikh Mourtada dem ba ca catal avion ba mu toog ci suuf nu de yaa ngi te woon de nu dem wax mu ne du toogandoo mukk ak Cheikh Mourtada dëgg la moo tax Cheikh Ibra dafa gëm sëñ Bamba dëgg la sëñ bi day attaaya benn sërifu naar toog sëriñ bi xel ni jàpp Cheikh Ibra Fall kaas ni ko Rasulaay la ko jox dëgg la mu ne ko baax na lool noo mel yow waaye jox ko mbokkum naaram mii man yow rek laa bëgg Alaaji Ablaay waaw ñun kontaan nañ lool walaay ndax akasa dañ lay bàyyi nga jugaat rek sëñ bi. c'est du jamais vu dëgg la c'est du jamais vu. lii nii dëgg la wax dëgg yàlla dëgg la am naa ci mbégte walaay la fois passée jeudi passé ma ñëw fii boobu fekkuma la fi wax naa leen ni leen plateau bu ñuy baatare c'est la première fois ma gis ko fii laa ko mos a gisee mi ngi nii te waaw damay gis Cheikh di la def statut ci téléphone am waaw di la def statut ba ma koy jëlee ci moom am na ko dugg dafa mel ni di ko def dëgg la bi nga yëkkati sànq ma koy xool ci bët ma ne ko na nga dal naan ndeysaan waaye cofeeram ci maam Cheikh Ibrahima Fall otoom sax boo fa nee moom la fa def dëgg la bàyyi ko mu jërëjëf Mbaye yeggali. Mouhamad maa nga boole rek ba tax lu fii tuuti waaw. sant te it yeggalewaat sama wax mooy Sen TV jëf ji ñu ma defal man yëg naa ko ndax duma dof te jàng naa te ku soxor du sant dofet du sant
waaye dellu si gii ma dellu si waat ak yëgle ak jàpp ak demande générale. kon nag loolu ñoo ngi ci félicité Bougane bu baax a baax ci cër bi mu ñu sédd ak it am gi mu am confiance ci ñun ba delloo si waat ñu ci plateau bi. loolu rëy na ci ñun bu loolu jàllee damay wax rek El Hadj Ablaye Mbaye. waaw. Papa Alé Guèye mii ma tuddee woon plateau bi. dafa jeex ci Serigne Saliou. waaw Pape Alé Guèye dafa baax. man Serigne Saliou bu ñu ci dee wax ma noppi. duma gor. dëgg la. ndax nu ma mel Serigne Saliou Mbacke la. dëgg la. diiru mu nekk fi. ba ni mu fi jógee daal yi muy solal dongo yi maa ko koy jox ànd koog murid yi nga xamante ni yàllaa ma booleeg ñoom ñuy samay soppe. dëgg la. maa ngi nuyu taalibey sëñ Touba yi. taalibey sëñ Touba yi fi nit mën a nekk. diaspora bi ak fii yëpp maa ngi leen di nuyu ndax taalibey sëñ Touba yi dañu ma bëgg jàpp ma ba noppi jàppale ma. yaa ko def taalibey sëñ Touba nekk mënu maa tudd ñëpp waaye maa ngi ci rocc sëñ Cheikh Gueye Mbana du ko jeex ci Serigne Saliou Mbacke. Cheikh Gueye Mbana dafa jeex ci Serigne Saliou de trop ak Papa Alé Guèye mi ma tudde woon émission bi. di leen ñaanal ak El Hadj Mamour Kandji mu baax mi nga xamante ni Cheikh Ibra Fall bi ñu doon jàng maa ngi ko ciy saare ndax moom Cheikh Ibra rek lay noyee bu baax a baax bu loolu jàllee. dafa am mbokku taalibe mu baax mu tudd Baye Tam création mu ñëw ni ma dàll yi de maa ko jox Sen TV man xaw ma ko ma koy jox waaye Sen TV laa ko jox yow yóbbaaleel ma ko daal yaa ngi ma teg. ak maxu bijoutier. maxa bijoutier yónnee na fi teraanga jox ma ko nii. Krusu argent. ñoo ngi koy krusu argent la nee na. yaa ko moom. maxa bijoutier xaalis. Pikine bijoutier talib mag maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféexi biir ak biti. Serigne Saliou Mbacke. dama leen ci wax benn baat bu ngeen mus a dégg fenn. mooy ban. te man ni ma mel. moo ma ko def. ak ñu bari ak ñun. tey jii laa door a xam ni man. wàllu yu kamal laa. tey laa ko xam tey. la ilaha illallah. bi ma julli tàkkusaan laa toog ak xale bu ñu daan Amsatou Diop ni ko Amsatou mu ne Mbacke mu ne ko sëñ Ablaye Seck damaa bëggoon ñu invité ko ci invitation yi ñuy invité. sama xol loolu doo nga ci nekk. dëgg la. bi ma ñëwee mu fekk ma fi te yëguma ne mi ngi fii ñëw. dëgg la. tey laa confirmé loolu. man xam naa ne lu ma dugg. ak lu ma yëg am na suñu borom yëgle ma ko. keroog président Ablaye Wade ba mu ñëwee Touba di tàggoo damaa taxaw ci buntu jumaa ja ne leen def ngeen defoo de te da ngeen ko rëccu waaye rëccu nañ ko it. wallaahi. ndax taalibe Sëñ Touba boobu. ak njàmbaaram ak fitam ak ngoram ak dëggoom ak jeexam ci Sëñ Touba tàkk maa ngi ko ñaanal mu gudd fan te yàgg fii. amiin président Ablaye Wade. jërëjëf. waaye Serigne Saliou ni nu mel moom ma. moo ñu jox xadar bi ñu amee ci yàlla. ci lislaam ak ci diine ak gëm yàlla ak gëm suñu bopp. am na lu bari loo xamante ni du ak ndof de wala du ak yaradiku waaye xam sa bopp la téye ko nag. ndax nit ñi boo leen joxee sa bopp ñu noote ko ba mu yàqu ñu sànni ko fa. boo dee nit nag te xam ni sa bopp lay jariñ adduna ak alaxira da nga koy téye teel ko sa bopp. dëgg la. plateau bi weesu nag El Hadj Ablaye Lam. dama fay juum te lu rëy. ndax ba may sant Cheikh Mourtala Fallilou. damaa xaabaabal rek sant ga xaabaabal ba bari. ma ne mbooleem ku sant Mbàkke sëñ Mourtala Fall rek moo sa dimbali. te noonu ma ko waxee dëgg la waaye waxen wa ca laa juum. maa ngi koy jéggalu mbokki taalibe yëpp. dëgg jégal ak mbokki mbindeef yëpp. ak ñi ma bokkal sëñ Tuubaa dangaa xir rek. waaye cant ga. moo rëy ci jëlu murid la bokk. dëgg la loolu njël rek la. waaye du lenn ndax bi ma nekkee Touba. jërëjëf. xale bi ma njëkk a dawalal doomi sëñ Cheikh Góobe la di sëñ Mbàkke ma nga ca Argentine léegi nekk sama chauffeur. di ma conduiral di ma yóbbu maa ko yar ba màgg. def ci moom samay jukko ba utal ko soxna sëñ Mbàkke. di doomi sëñ Cheikh Góobe maa ngi siyaare xalifaam ba sëñ Abdou Lahad Mbàkke te ñooñu contribuer nañ ci sama dund lu baree bari moom moo ma ci gën a tuuti sax sëñ Mbàkke. nga xam ne doom la ci man ñu jox ma ko ma yar ko. ba mu nekk magum jëmm. kon kooku jëfal na ma jëf joo xamante ni. kenn mënu koo xiyaas waxuma laa ñi ci des nag. ñoo ngi sant bu baax. di gërëm bu baax. bisimilah. jërëjëf. dellu si waat ci waxtaan bi rek. waaw papa jërëjëf.